waxee lu ma am ci àddina Balla Gaye ma ko gënal barki Seydina Muhammad Rasulullah barki Mamadou Fadal dafa dëgg yàlla waaye way bi yow laa ko may jéeg bu baax nga billaahi wallaahi man moom xam nga dama mën a sot ay kaay nag buri bàcc lee fiya commentaire lan ma buri bàcc xam nga da nga mën a commentaire te sa commentaire dafa neex da ngay lëmbal teg jeexal commentaire lan ma buri bàcc ne ko Maam Ndiaye Savon nee na sama xol bi laa la yéene barke Serigne Touba Mbacke xol sama xol bi laa ko yéene moom it bu mu def lii sama waa ji nag tubaarikàlla macha allah ñibbi léegi maa ngi way wax nam nga yaay aawa Balla Gaye awa waayal naa la man Maam Ndiaye mi sa njëkkee kon waayal naa la buri bàccili waayal naa la séeri Balla waayal naa la yaay Mouhamed barke Serigne Touba waaye xool ma ci yow tamit li ma lay wayal dama neex bu supri loo sama mbër mi yow lii loolu xoolal nit ki boo ko bëggee da ngay fier ci moom xamoo tam wax la lool jaamaar dama ko bëgg fier ci moom dem ba Dubaay imposé leen chauffeur Dubaay yi lu mu tudd kalandoo yi taxi maanu Dubaay gis ngeen ko taxi maanu Dubaay dañuy direct teg son wu jaamaar barki Seydina Muhammad kooku di direct noonu tamit maa dem tegal ko wayu jaamaar mu dem ba bëgg jaamaar te naar la naaru li kii la nu mu tuddati li baani waaw yaay Mouhamed naaru góor du ànd ak mbayaari ndeysaan ñu fekkee woon ko rog talaatay ndeer góor ñaa taaloon jigéen ñaa taaloon seen bopp ma ne ko góor ñi yàlla baax na góor ñi Balla Gaye de laay dem nii këram yori ko ñu taal oto bi wariwaat buri bàccale raam bi moom raam national lay doon man mi kiiwu Balla Gaye fan sa Balla Gaye damay raamaale raam national waaw buri bàcci li sël bindal leen ma buri bàcci li sël ngeen defal ma ay kër sama jéeg bi bul dem jéeg bi toog ci toogukaay bi aw ci awukaay bi génn ci génnkaay bi maa la gën ci réew mi barke Seydina Muhammad ñaar doomu ngay dégg muy ban maa la mag ak maa la sut kenn gënu la ci àddina tubaarikàlla ngay làqkat sa yaay la ñuy jooy te noppee buñ ba mu toogee ba tey jugul sa raq yi di xool ci yow njóogoo ngi ne di sëy normal buri bàccee na mu tudd su mbulu bàcc lee ngi ne la di sëy Ablaye Diop xaar te xëy di dégg lu ne toog di muñ barke Seydina Muhammad te sa raq yi ci yow lañ gis de li ñu nàmp lañu tàqamti ko waaye li ñu gis rek la ñu photocopie sama waaj kenn day yow fii réew mi toll nga baax bari valeur yow maala wu ci réew mi kenn du la dégg ba sëy jotee dangaa sëy de sama waaj yow gàcce ngaalaama waaye fii doo fi tase Balla Gaye dee ma yónni lii may wax yëpp waxi Balla Gaye la Balla Gaye ma yónni fi mu ne nii Balla Gaye dafoo de ñaaw taal sa oto di wëri buri barke Serigne Touba ñun jigéen ñii tubaarikàlla macha allah ku ñu fase di ñu baara saw di xale yu saf neex xale bu saf bu neex kooku ko fase di nga ko baara saw di laay laa xëy la yow man ñi ma fase rek dañoo jooy nii ba wat xale bu pome xale bu foowewul boppam yàqul boppam toog tee boppam nii ma toogee nii ci réew mi barke Seydina Muhammad képp ku ma fase rek parce que yonent bi bu yeboo ñu fori la ci sën ba wala ñu dem Mbaritu Tuubaa fekk la fa nga toog ni jaaxle wala ñu dem ba rond-point Kër Massar fekk la fa nga toog ca rond-point la jéeg bu ndaw kenn du ko fase jéeg bu ndaw ku ko fase yaa ko sànni ca góor ña luy loolu xoolaatal li ngay def Balla Gaye jéeg kenn du ko jéeg kenn Seydina Muhammad bi muy bëreeg kii bi muy bëreeg Modou Lo première bëreeg maa ngi ëmb Fatou Diaw bi muy bëreeg Modou Lo première bëreeg maa ngi ëmb Fatou Diaw man barke Seydina Muhammad mu ne ma lii du bëgg d'accord naa ni sama doom ji damaa bëgg Balla waa kii du Awa Diop yaaya namm naa la laa maa la raw yaa ngi ci jàmm foo jógee kër gi foo jëm jëm ma fenn yow laa soxla woon man mii tey laa bàyyi àddina rombal na li barke Seydina kaay toog yow lañ ko kii waaw moom lañ doon aw rob bi nga sol dafa rafet marché da laa ko jëndee 3000 dafa rafet yaa ngi dégg Balla Gaye dama ko bëgg ba sëñ Fallou mi sama doom bi mu juddoo sëñ Fall bi mu juddoo ni Balla Gaye bëtam yi doon def noonu la bëtu sëñ Fall yi doon def maa ko bëgg nga Balla Gaye ndax bët yooyu loolu barki Seydina Muhammad sama maam xam nga ba balaa muy gaañu lan la wax nee na woon fii bu fii diwul woon Balla Gaye ma xàcc ci yoonu Serigne Touba Serigne Fall sama doom bi mu juddoo bët yi nii la doon def comme bëtu Balla Gaye ni mu doon def nii la doon def xoolal Albert Royer lañ ko doon traité Albert Royer lañ doon traité Serigne Fall ba bëtam yi normal papa ma ngi noonu du ma mu ngi may seetaan xam na ni fenuma barki Seydina Muhammad Rasulullah ndax bëgg gi ma bëggoon Balla Gaye man aw ma woon sago ci Balla Gaye
li damay dolli cangi da laa bëgg a fi mu ne nii laa bëgg a dolli cangi woo leen ma raq ji nu mu tudd sumbulu bàcc li sumbulu bàcc li na ñëw toog ak njóogu bàcc li ñëw leen cangi laa bëgg a yokku ni bindal leen ma buri bàcc li sël ngeen mayal ma ko ay kër ah tas du fi am de xoñu ma ci ba ci sama sëru njiit laay ndax Balla Gaye bi ma feebaree daane fu mu mënti nekk daf ma fay fekk faj ma barke Serigne Touba loolu la doon wax tas gi moom du fi am xoñu ma ci ba ci sama sëru njiit laay foo mënti ne ci àddina naa la fa fekk kafewu ma ko reetaanewu ma ko sama mbër mi doo ko teg stress de mu jaaxle ni jënd xoo fu ne mu wër fa taal oto fu ne mu mbër doo daan bu ne mu raasale ko dama sax jaaxle buri lii lan la moo ngi nii kay. jox ma numéro buri bàcc su ma paree kay damay dem ba sama néeg dem mu toog waxtaan ak moom bu jëree sax ma jox ko nàmp dama ak maa gaaw a joxe nàmpaay buri bàcc tey balaa maa tëdd di nga jot sa nàmpaay de dóore buri tey balaa maa tëdd di foo nee ma fekk la fa jox la sa nàmpaay waaw. sa nàmpaay moom tey danga koy jot tey moom gratuit gratuit Balla Gaye laay gaaruwaale moom laa tegal way bi buri bàcc li na ñibbi nag bi. na ñibbi àdduna am solo su ma paree sama mbër mi dinaa ko wëri waaye ma buri bàcc li dama koy jox nàmpaay dama koy jox nàmpaay xol bu tàng dama koy jox nàmpaay xol bu tàng de ah kon dóore dafa xew mbete ginaar dégg nga si laaj may saakar mbete ginaar kokoriko ko kokoriko dóor ba mu tëdd Balla Gaye de tey li ma ko yàq lépp yow lu may wax ci yow sëy ak tas lay ah yëgoo ko yëgoo ko sax tas bu civilisé ah ban jour yow de xam nga lan moo gën a neex xam nga lan moo gën a neex sa bëñ yi bëñ yi laay nangu bëñ yi yow ba ma tooyee sa bëñ yi laay yóbbu bëñ yi Balla Gaye ñëwal yow ñëwal Ami Ndiaye ñëwal ma dem xool kee lu muy def nii nag fitnaal Fatou Ba